Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziare yéen ñëpp di nuyu waa réew mi di nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di ñaan yàlla suñu borom jàmm ji Sénégal yàlla nañu ko yàlla sàmmal yàlla nañu yàlla saxal ci Sénégal jàmm. tey nag dañoo ñëwoon di def benn waxtaan boo jëm na ci sénégalais yi muy lan li jëm ci détenu politique yi nga xam ne nii otage politique yi nga xam ne Macky Sall jàpp na leen ànd ko police ànd ko gendarmerie ànd ko ay juge ak ay journaliste ñëpp di complot doomi jàmbur yi di leen rey di leen torturer ci prison yi di leen torturer ci caserne yi surtout garde à vue jàpp nañ fi garde à vue génn expliqué ne ñoom waa ji dafa rey ak njàmpe lañ xaru da doon xaru ak njàmpe ñu rey ko génn def seen autopsie nam njàmpe moo ko rey dafa xaru sénégalais wax 3 jours 4 jours ñu jeex ko mu jeex tey ñu jowaat François Mankeli mi ñu jël bii passé man dem naa central di leen seet ñi nga xam ne jàppoon nañu ci manifestant yi ndaw si jabaram ma tase fa ak jabaram di ko indil ay yére ay souverainement mu ne ko indil ma bëgguma yére bu weex yére bu ñuul laa bëgg loolu sama xel ñaaw ci ndax jamonoy tàngaay bi ku ñu indil yére bu weex nga ne non non yére bu weex la yére bu ñuul laa bëgg loolu man doyuma en même temps ñu toog quelques jours ñu ne deena ci garab yi sécurité urbaine maanaam expliqué Sénégal yi ne encore ñu ne keneen deena ci garab yi am na benn émigré bu jógee Touba jógee Italie màggal si Touba bi mu ñëwee ci màggal Touba gi ñu jàpp ko yóbbu ko ci police bi génn na deena encore muy 3 fois léegi nag garab yi nan la ñuy jëlee doomi jàmbur yi di leen rey te police yi leen di rey jël seen responsabilité di rey doomu jàmbur yi ci ay ordre yoo xam ne nii injuste la maanaam torture bi ñuy def Sénégalais yi di leen rey loolu lañu bëgg mu arrêté dañu bëgg mu arrêté immédiatement nga xam ne doom ñi muy rey ay doomi jàmbur lañ yéen a ngi rey doomi jëkkëri jàmbur yéen ngeen tëdd ak seen jabar rey jabari jàmbur war ngeen a xalaat rey jabari jàmbur rey jëkkëri jàmbur dem tëdd toog ak tëdd ak sa jabar loolu la ñuy wax ñu arrêté ko encore une fois ñuy wax ne juge yi nga xam ne ni ñoo jël seen responsabilité di jël doomu jàmbur di leen juger di leen yóbbu ay mandat dépôt di leen rey nañ ko arrêté ndax ñoom ku ci nekk yaa ngi yor sa doomi jàmbur yi ñu rey ay doom lañ di wax nag di ko exiger waat kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi di leen wax ne nañ jóg ci Macky Sall doomi jàmbur yi muy rey képp koo xam ne nii yàlla dénk na la baat nga mën cee wax Macky Sall mu arrêté ñi muy rey ci ay manifestation muy joxe ordre ñuy tirer ay bal réel di rey doomu jàmbur yi nañ ci jóg ndax suñu borom ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaasatan na ngeen moytu fitna ndax fitna su ñëwee du yem ci ñu ko def ñëpp lay dale te ak bu fekkee ne da ngaa jiite am mbooloo jiite ay kilifa jiite ñëpp topp ci sa ginnaaw nga am baat di wax ba pare gis koo xam ne mu ngi rey doomu jàmbur yi ci kaso yi di rey doomu jàmbur yi ci garde à vue te du ko teg fenn kilifa diine nañ ci jël seen responsabilité ndax suñu borom nee na ci alquran nee na suñu borom nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatihi ku ci nekk ci yéen ab sàmm nga te bu yowmal qiyaama yàlla dina la laaj da nga doon sàmm di sàmm nag bàyyi ñu jël di rey doomu jàmbur di rey nit ñi ci kaso yi loolu lañu war a wax Macky Sall mu arrêté ko loolu moom dañ koy exiger mu arrêté ko te xamale nag wa in minkum illa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyan suñu borom nee na siraat ñëpp a koy jéggi muy kilifa muy ku mën a doon da nga jéggi siraat te balaa nit a jéggi siraat yàlla dina la wala sa responsabilité ya nga yoroon ci àddina dana la ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jéggi siraat sallallahu alayhi wa sallam dana jéggi siraat balaa dugg àjjana képp ko am responsabilité fii ci àddina boo génnee àddina bala nga dem àjjana suñu borom dina laaj sa responsabilité li nga yoroon ci àddina waqifuhum innahum mas'uluuna la alquran wax da nga gis kuñ àtte ba mu dem mu yaakaar ne dem àjjana ci def suñu borom ne ko waqifuhum taxaw leen innahum mas'uluuna dañ leen di laaj luñ leen di laaj la ngeen nekkoon ci àddina kilifteef ga ngeen yoroon ci àddina lu ngeen te doon def yàlla dina la ko laaj ku mën a doon nag ku mën a doon yàlla dina jaar ak yow fii ku mën a doon yàlla dina jaar ak fii ñu bàyyi Macky Sall muy jël doomi jaamur yi di leen rey ci kaso yi di joxe ay ordre ñuy tirer ay bal réel di ko dóor doomu aadama mu ñu dee nañ ko arrêté ñi ñuy jàpp di leen torturer naan ay loi ay terroriste lañ ak ay force occulte lañ ak yooyu bu fekkee ne ñoom dañoo soxla Ousmane Sonko nañ bàyyi doomi jàmbur yi te bàyyi fee nañ jël Ousmane Sonko directement bu ñu ko ñemee bu fekkee ne Ousmane Sonko lañ taxaw ba naan dañoo bëgg ay terroriste ak si ay doomi jàmbur di leen rey nañ jël seen responsabilité bàyyi doomu jàmbur yi ñuy rey Ousmane Sonko ngi nii ci kër googu demul fenn buñ ko bëggee jàpp buñ ko ñemee jàpp nañ ko jàpp te bàyyi doomi jàmbur yi ñuy rey loolu dafa war a leer
ñu xamal ne juge yi nga xam ne nii ñoo jël Macky Sall lépp lu Macky Sall Sall bu Macky Sall jël procureur di ko defal génn di ko layal naan dafa xaru naan da doon mbëkk miir bi na ko arrêté mag day wax dëgg doomi Macky Sall yi nga xam ne ñoom ay Amadou Sall ak ay kii njël suñu sécurité jox leen ñu leen di sécurité di jël doomi jaamur yi rey te buñ rayoon doomi Macky Sall du ko def kuñ ci joxoon garda bi doomi Macky Sall kenn du ko rey te doom la doomi jaamur yi mu yor gënul ay doom loolu dañ bëgg a wax Abdou Sylla mii na nga ñun waa Touba Mbacké laa wax fii ci Touba Mbacké la yoo xam ne Abdou Sylla dara jotu jël nañ ko tëj ko ci kaso bi naan dafa saaga Macky Sall fii Californie fii la taxaw ci France saaga wu gën a bon saaga na ko Macky Sall lu ne gën a bon ci àddina wax na ko Macky Sall ma nga ne neexal ko di ko fotoog moom jël Abdou Sylla tëj ci kaso bi ñun ñu toog waa Touba man li may campagne xaw ma ci dara démb jooy laa fanaane lu may fanaane mooy Abdou Sylla mii damaa ragal ne fi ñu jaar ak France ma manko li mën nañ faa jaar ak moom ndax ay Macky Sall li muy cherché ay terroristes yi muy cherché dafa bëgg kidnappé rey ñu bëri rey ay doomi jaamur yu bëree bëri daal di ne Ousmane Sonko mooy responsable na bàyyi doomi jaamur yi muy jàpp tëj ci kaso bi ak a rey juge yi na ngeen jël doomi jaamur yi ngeen di jël tëj ci kaso bi yéen juge yi seen doom yi na ngeen jël seen responsabilité ndax ñi ngeen rey ay nit lañ ay doomi jaamur lañ Macky Sall na arrêté li muy def incha allahu taala trop c'est trop wax nañ guddi wax bëccëg Abdou Sylla nag nañ ko libéré immédiatement bu ko dara jotee nag incha allahu taala ñun waa Touba danañ ñu dégg lu leer laa wax amul kenn koy def ci sëriñ Touba yi ñëpp ñu ngi taxaw pour Abdou Sylla bu ko dara jotee incha allah rabbi Macky Sall ñoo yow la wasalaamaaleykum wa rahmatulah suñu si waa jóg bisimilah. jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye maa ngi nuyu ñëpp daanaka li waroon a wax lépp wax ko waaye nag comme Abdou Sylla dañoo nekkoon ànd bu dégg ko ci ñëpp xam ko ci man am na lu ma ci mën a xam te it am na lu ma ci xam di wax ne Macky Sall dafa xëy ñu tudd ko Jimbori Jimbori dafa xalu góor tëb di dóor ku ko deful dara Jimbori nag ci dóor la yemoon waaye fi ne nii nag boo ñu tudd ko Hitler wala King Jong fi ne nii may Abdou wax yow Macky du toog une semaine te rayut ñetti gone wala ñeenti gone loolu nag dañuy wax ne c'est trop ëpp na dañu jóg jël seen carte yi parce que loolu dafa bokk ci combat bi mag ñi ak jigéen ñeeg maire yi bis bu ñu jëlul Macky Sall sanctionné ko seen doom yu góor yu mag yi rëcc dina leen rey ñu ndaw ñi dinañ leen takkaloo ay fer def leen ay ngóor jigéen sénégalais yi nañ jóg taxaw ànd ak seen i xel beneen bi li may wax ci mbirum Abdou Sylla ay tappale da cee nekk di leeral ñëpp ne Abdou Sylla jabetu amul hypertension pour nit ku yem la ku sew alors ku am entraînement am wér gu yaram siburu sax du ko def dara sikkul ci moom ci sama kanam lañ ko jàppe ci manifestant yi ñu bàyyi ñi mu àndaloon ñëpp bàyyi waale ko xëy na dañ koo jaawale loolu du dëgg loolu ay caaxaan la ak i tappale képp te moo tax lii sëñ bi Gueye wax ma mën koo gëm parce que koo xam ne da nga ko jàpp war koo defeere procureur bàyyi ko relaxé ko pure et simple amul sax pour bénéfice de doute bàyyi ko ak manifestant yi àndaloon xëy jekk-jekk këppalaat ko ne ko kaay jël say téléphone ak say bagage ba mu ñëw ñu jàpp ko defeere waat ko buñ ne dañ koo rey man dinaa ko gëm waaye nag Macky Sall na xam ne Abdou Sylla Touba gii mosuñoo xeex ak moom Macky Sall élection yi li ñu lay woon ak fi ñu la teg fit na jëlat askanu Touba teg te nga teg leen ko ngir bañ koo bañ Serigne Touba ñu xam loolu tax loo fi bëgg ñu ne la du fi bis boo rayee Abdou Sylla wala nga jéem ci moom dara na nga xam ne liñ doon seq ak yow dañ doon sofewu waaye combat bi mi ngi ci Abdou Sylla te it bul yaakaar ne dañ koo fàtte topp coowul élection yi ñu ngi koy topp bi mu fay jóge ispirin mosu koo naan dara jotu ko bu mu bokk ci ñi muy rey te na bàyyi raye bi na bàyyi caaxaan yi te gëm yàlla te xam ne nguuram jeex na jàppatul ci dara nguuram jeex na tàkk complot yi nañ ko bàyyi ci dëkk bu sell bi tamit ma bëgg ci lancer benn message bu ndaw Serigne Touba murid yi bu leen kenn nax bu leen kenn woo ci politique ci Serigne Touba Serigne Touba dëgg rek la indi woon tax ñu topp ko gàddaay suñu dëkki maam dëgg jooju nag yàllaa ko moom kenn moomu Ousmane Sonko lii mu ñu indil Serigne Touba damay wax ne ay ndimalo yu weex tall ay ndimalo yu weex tall boo bokkee ci moom wala nga koy tuddoo sol ndimali dem dugg fa wërtu dugg ba taas fa dinañ la ko wax di nga ko dégg ñun kenn mënuñoo politiser ay sëtu diw yooyu nañ ko bàyyi Serigne Touba am na ñeneen ñu ko nekkal ñoo xam ne ci lu leer rek lañ nekk mais mënoo sol am mbubbam ba pare dugg ci foos te duñ la ko wax ñun ràññet leneen lanay Serigne Touba ak lanay politique képp ku ànd ak Serigne Touba war ngaa sib Macky Sall mii nga xam ne itinéraire ko gën fi nga ko gën heure bu xëyee ci rey sénégalais yi lay nekk
soo yaakaaree ne nag doon sëriñ Sëriñ Tuubaa tax na nga mën a jël loolu ànd ak Macky Sall ci njuumte gii mu nekk ak ngëlëmti gii mu nekk ak Sénégal gii mu yàq ànd ak nasaraan yi ñu koy jaay Sénégal tey na pétrole lañ fi mbir mi buñ ko tegoon ci yoon yéen jeunesse bi yëpp da ngeen di jàpp ci dara di ngeen am oto am kër pour ngeen am oto am kër nag ci yéen la des desul ci loxol Macky Sall nañ ko sànni ca àll ba xam ne du nit ku baax na buur mosol nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi wasalaamaaleykum. Macha Allah.